bañ te ku la ak ku la bugg fañ lay fañuy xaw a nidoo yenn yi yow soo duwut nit dëgg ngay foog ne ki la bugg ki fa la bañ ndax ki la bugg te buggab naa fekk la bugg a dendeeg yow ngir ne nga xam dara ak ngaa siiw pour moom mu jëlee ci yow siiw ak ki nga xam ne fa la bugg yow di la wax li baax si yow ak li nga xam ne mooy solution yi problème bi fa xuute te sa gémmiñ ngi xesew na sa doomi ndey la koy wax. Wally Seck community bi niñ la toppee foo wicc ñu topp la di la mbamb lu ndaw lu ne booy seben sax ñu di la yundu di la mbamb waruñ la koo def loolu dëgg la. Wally Seck community bi fañ soxot te naqadi deret te ñàkk te soxot loolu dëgg la. Wally Seck community bi fañ naa fekk ni ñuy xootee yàlla ji julliteewuñ noonu loolu dëgg la. Wally Seck nit ku neex ak sa bàmmeel loolu dëgg la waaye Wally Seck ku ñuy tam li dëmm duñ ko mën a fekk muy soccoo yaxi liir. yow Wally Seck doo mën a wax ne yow community bi nga leen di forcer pour ñu nangu sa laccax meeg sa las-las mi nga nexee ak sa manière yi ngay def suñ waxee nga takk xare taxaw mënoo xa yóbbu nit ña ne ca kerkaas yaay yépp tribunal fay tax sa noon yi gën a jóg nag nërmeelu sa kaw suñ xamee ne yow fi mu ne ngay dem ci tribunal baxal mbiri tribunal mi du la dimbale. Wally Seck li la mën a dimbale mooy nga def sa bopp nit def ni sa baay doon def ak yeneen woykat yi ne Sénégal nit ñuy def nit ñi duñ leen di xooyee góor jigéen nit duñuy manière comme yow. that's the reality ku la ko waxut fa naa fekk mbala mu ragal laa dëgg gi mbala bëggul la. Wally Seck yow soo mënta def loolu kon seetaanal nit ñi luñ la manti wax nga di leen seetaan sa biir xol bi bu mu faale nit ñi waaye mënoo toog Afrique sa kër mango ya di behave ni ku ne bitim réew mel ni Ami Jóob mu ne bitim réew. Afrique duñ ko nangu Afrique duñ ko mas a nangu Afrique mbiri góor jigéen mi niñ ko bañee te ragal ko duhut ne gëm yàlla gee tax de fañ ko ragal bañ ne seen doom yi danañ do góor jigéen. that's the reality te doomi Afrique ya góor jigéen gi soo gisee nit ñi parents yu bari di ci say gune yi liñ jóg di dugg si ay drogue ak ay sàngara ak ay tux ak ay yu kenn xamul di gune yi lu ne ñi di ko def fi mu ne moo tax parents yi tiit bugguñ lu gën a yàq gune yi. yow duhoo góor jigéen wala góor jigéen nga kenn xamut góor jigéen nag xam jabar terewuta doo góor jigéen dëgg fay xam jabar yow defal sa bopp nit rek boo duhee góor jigéen boo ko duhut yoonu kenn newu si waaye nag defal sa